Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di doom ci Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ñu gën koo xam ci borom Touba Saloum nekkoon ci loxoy Serigne Abdoul Ahad mu mag ma ci atum si la ñëw fii ci dëkk bi ñu naan Touba Saloum bokk ci dëkk yi Serigne Bassirou Mbacké nekkoon fii ci diwaanu Saloum mu nekkoon dëkk bu Serigne Bassirou Mbacké bëggoon lool waaye tamit fonk ko lool. suufu Touba Saloum bokkoon na ci suuf ci tubaab bi gënoon a soxla fii ci diwaanu Sénégal ginnaaw bi mu ci waxtaan ak njiitul réew mi ci la ñu ko yebal fii ci diwaanu Saloum ci loxoy Serigne Bassirou Mbacké ngir ñu ànd liggéey. Serigne Bassirou Mbacké nangoon na ngir ñu ànd liggéey waaye xelam dalutoon benn yoon. tubaab bi dem ba mu yàgg mu tàmbalee am nena nu muy doxee ak sëriñ bi loolu sax bokk na ci li tax sëriñ bi delluwaat Touba. ginnaaw bi nga xamee ne tubaab bi bàyyeekoo na fi ngeen baal ñu ci at yi ndax gëstu bi dafa des waaye sunu yéene mooy lépp leer ci seeni bopp. waaye ginnaaw bi nga xamee ne tubaab bi bàyyeekoo na fi ci la Serigne Bassirou Mbacké yebal taawam bii di Serigne Moustapha ngir mu nekk fii ci dëkk bi. am na mag mu baax mu ñu nettali ne Serigne Bassirou daan na fi yónni ay kilifa ngir ñu ñëw xoolal ko ak garab si noonu si la ñu ñëw xool gisuñu ko ñu delluwaat ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadal Bassir tontu leen na leen bàyyi leen ko ña fa nar a dëkki ëllëg rek ñoo nar a am sens. mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ci premier épisode bi di ñaan képp ku bëgg xam jaloorey Touba Saloum na nga abonné ci chaîne bii di touba.net di leen jox dig daje mercredi bii di ñëw ci kàttanu yàlla ñu fas yéene ànd ak yéen ci deuxième épisode bi si jaloorey Touba Saloum.